Ndeye Khady moom en personne moom moo ma wax ci làmmiñu boppam Madiambal Diagne ñëw na sama kër moom Ndeye Khady en personne moo ma ko wax. bi ngeen di dégg mbirum Sweet Beauté bi war a ubbiwaat Madiambal la ñëw ba këram mu gaare ci bunt bi woo ko mu génn mu nekk ak moom mu di ko laaj ne ko loo am ci projet bi ci Ousmane damaa bëgg nga jox ma ko ma ubbi laal la Sweet Beauté jëndal la matériel 200 millions. mooy 200 millions yi ngeen doon dégg. 200 millions yi loolu moo waral diggante Ndeye Khady ak Madiambal bi ngeen di dégg ma wax leen révélation ba bis ni ko tey. Madiambal boo déggee mu ne bu mu dee yaakaar na ne Ndeye Khady am na dara parce que manipulation Ndeye Khady ci ñëpp dugal na leen ci parce que li ma yor lay wax. fu mu nekk waa ñii nga xamante ni ñoom lay yaakaar ne Ndeye Khady yor na dara ñooñu itam dina leen gàdd parce que yorul dara. Ousmane damaa bëgg patriote yi dalal seen xel lu toll ni tarfatal ay nii ci loo xam ne dañ ko koy xeebee Ndeye Khady Ndiaye yoru ko na patriote yi dalal seen xel man Mame Pathé maa leen wax lii. billaahi wallaahi watallaahi amut. Ndeye Khady bi Ousmane génnee ci prison bi ak lu ko jiitu mosul ne allo Ousmane ne allo mosul am numéro Ousmane loolu maa ngi leen di waatal ci barke alxuraanu karim mosul am. billaahi wallaahi watallaahi topp na ma ba sonn topp alhamdu ne ko dama bëgg ngir yàlla ak yonent bi nga dimbale ma jox ma numéro Ousmane bi ma joxoon dafa réer ma ne ko ban nga yoroon mu ne ma Tigo ba ma ne ko yow nit ku baax du wax lu dul dëgg te yow waxkatu lu dul dëgg nga Ousmane Tigo boobu kenn xamul kañ la ko gëjër yoratul lu xeet ak Tigo kon da ngay wax ne yoroo numéro bi mais yow doo nit parce que da ngay wax lu nekkul. du dégg Aana du dégg Khady Kébé du dégg procès Ousmane amul kenn ku mu dégg muy moom muy Ibrahima Coulibaly lii bi ma koy sàkku di ko def man ak alhamdulilah consulté wuñ ci ku bokk Pastef bakkan buy nooy yëgu waxuñ la ko. biñ koy toppatoon xaalis boobu. Ndeye Khady jël na 60 millions ci man li ma fekkee mais li ci topp alhamdulilah moom ngeen di dem mu wax leen mu wan leen encore leneen li mu jox Ndeye Khady lu bokkul ak 60 millions. projet bi kan moo ci gagné lool. ana ñi dee ana ñi laago. kon Ndeye Khady booy kan Ndeye Khady dam ñu téye jàpp ñu comme ku téye benn gamem chaque jour mu créé benn scénario li ma yor bu ma ko dóoree bomb la bu ngeen xamoon li ma toog bu ngeen xamoon li ma yor maa téye dëkk bi. loolu nag boo ko waxee patriote bu xër boo xamante ni Ousmane rek ak réew mi ko ñor day yaakaar ni li Ndeye Khady wax dara la loolu nag santas boobu jàll na ci ku ne victime la si man mii maa toog fii di wax bu tey weesoo di ngeen dégg yeneen victime yu ñëw yu leen wax lii. gàddu Ibrahima Coulibaly moom di ko commercé jàppale leen ko lim xam dafa bari yóbbu leen ko Amérique Ibrahima Coulibaly jàppale leen ko lim xam dafa bari bu waxee musiba am te damay bañ mu rëcc te bu rëccee bu waxee musiba am. Ndeye Khady yegg nag man fi Ndeye Khady fréquenté wu ma ko dafa am lu ñu boole ma doon ko jàppale ñëw ci alhamdu Ndiaye ñi jàppale ko te yàlla tax bañ ko jàppalee ba pare man ba ma xamee ni kii di wax ko du dëgg balaa ñi li ñu séq avant muy jeex ci semaine boobu xam naa ci koy Ndeye Khady ba jeexal ko. ma tourné ko paas bi ñu paree ba pare la demaat gisee alhamdu fexe ba alhamdu ñëwaat mu ñëw place alhamdu toog parce que chaque jour nit doon def place alhamdu ma xool ko ne ko Ndeye Khady mu ne ma ne ko maa tax nga xam kii mu ne waaw man kii ñetti soxna la yor di liggéey di jàmbaar di koo xam ne kenn xamulu ko dara damaa bëgg nga toog sa kër nga bàyyi jàmbur li nga bëggoon defal na la ko toujours dama lay romb nga nekk fii ci place jàmbur yi fii laay jaar maa ngi lay gis de mënoo bàyyi jàmbur wax naa lii Ndeye Khady ñëw wax ko alhamdu Ndiaye ne ko sa place bii laa bëgg Ndeye Khady bàyyi ñëw bi mu fii ñëw ma di ko fa romb neexuma parce que li ñu boole woon pour nga lijjanti ko lijjanti nañ ko jeex na Ndeye Khady xaalis bi dafa am lu ko ci naqari xaalis bi jël na ko de bi ma ñëwee man damaa bëggoon justification alhamdu jox ma xaalis bi ma ànd ak moom ci oto ñiy joxe ñi di ma defal dessert loolu la bañoon natt bu toll ne 50 millions amoo fenn foo amee message bu ñu bind ne jox naa la 10 000 amoo foo ko bind ci kaye amoo foo ko bind ci portable amul dara te mën na 50 millions waaw loolu kan moo ko mos a gis ci àdduna ma joxe nañ ci presque ci xaalis bi presque 20 et quelques millions li des ma daw delloo ko alhamdu ci mbaaxam ci goreem dafa taxaw ne man naa ndaal mi ñu may ko rek comme wax nañ ko ba pare da ko woo mu ñëw mu jox ko xaalis bi yëpp mu dem da ko woo mu ñëw mu jël xaalis bi yëpp jox ko mu dem loolu xaw ma nan la ko def xaw ma da ciy fay bor xaw ma lu mu ko def semaine ñaari semaine ñetti semaine Ndeye Khady fexe na ba jubóog man gannaaw bu loolu amee jaare ko ci alhamdu ne ko jubóole ñu mu fexe ba ñëw sukk tuub ne ma yaay sama baay fexe ba après ñi teg ci tuuti mu ne ma dama am problème mu 20 millions si laa ko waxee ne ko audio yi ngay dégg du audio yi jëm ci Ousmane de mosu ñëw wax ma nag Ndeye Khady ba tudd turu Ousmane
audio yooyu ngay wax ay tifaar la ci ñàkk jom gu mu ñàkk jom ak mën a wax lu du dëgg gum dul wax dëgg man maa ko woo man en personne man dama ko doon woo wala ma tiim ko nii tifaar ko ba sama xol sedd ci ne ko doo wax ko tu dëgg yaa dàq fen ci Afrique man mii jour bi Adama Diop toogee man ak moom ak yàlla ma daggal ndeyxet yi dafa tiit ma ne ko ndeyxet yi yéen a ko yàq ndeyxet yi nit ko mën a fen la Saalum gee la dëkk dañ ko yaru buñ ko yaroon yii muy def du ko def ndeyxet yi li mu am ci procès bi kenn amu ko. ndeyxet dafa 20 millions yooyu pour lan la woon. 20 millions yi ne dafa am problème si laa waxee nag ne boo déggee muy wax waxu drogue ma ne. koo toppatoon 60 millions ci ñetti semaine matagu ko. mu mën a toog ba ñëwaat jàkkaarloo yow ne la damaa am problème mu 20 millions. bu carton mu ngi drogué wu. nañ xool fan la xaalis bi dugg. lii nag mooy wax ji nga dégg ci li mu wax ne dañ ma bëggoon a lii dañ ma bëggoon a ne Adama Diop bi muy waaj a dem procès la ñëw di ma laaj xalaat lan laa def ay dem boo retiré woon na wool ma. ajjuma démb ci 23h22 la mujjee déggante kii di Ndeye Khady Ndiaye tey ci suba ma yónnee ko message tontuwul ma woo ko décroché wul te lenn rek laa ko bëggoon a laaj ni ko Ndeye Khady Ndiaye kan moo mujj gérer sa problème bi sama gars yi maa ngi di nuyu leen ziar bu baax a baax comme ni ma ko waxee léegi démb ci 23h22 laa mujjee déggante kii di Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ni def na live bi ba audio bi tasaaroo gars yi di ko partagé fu ne ma envoyé ko message mu tontu ma parce que dañuy déggante daf may envoyé message yu bëree bëri xam nañu sama diggante ak moom ndax yàgg naa ko défendre yàgg naa ko jàppale moo tax mu am confiance ci man di waxtaan ak man lu baree bëri mercredi passé du ma sori parce que li nga xam te moom laa xam ne damay junj rek après am na ñoo xam te ni dinañ def développement yi kii di Saawolof dina def développement yi kii di Jaari bi nekk États-Unis dina def développement yi ndax yu ci baree bëri dama ci waxtaan ak ñoom te am na ci yoo xam te ni ñoom téye nañ ko te man maa leen ko jox loolu mooy dëgg. mercredi Ndeye Khady Ndiaye man sama bopp dafa insister di ma woo ñuy jiwaatloo téléphone ndax maa ngi liggéey ba mu yàgg ma jot ko téléphone mu ni ma bàyyi na Pastef nangam ak si nangam expliqué ma lu baree ni ma bàyyi naa Pastef ndaxte lii gars yi amuñu kóllëre wax lu baree comme yi muy wax nii rek man tam tout le temps comme ni may def di ko dalal en tant que frère ak sœur ndax koo xam te ne vraiment am na fu ma teg man tam am naa fu ma teg jox na ma cër jox naa ko cër dañuy waxtaan ci lu bari moo ñu wax ba pare mu ne mi ngi am ay jafe-jafe dañ koy génnee këram te mi ngi war a fay këram 700 000 francs mu yónnee ma vidéo boo xamante ni ay doomam ñoo ci nekk ak valise yoo xamante ni dañ ko dajale loolu mercredi la mercredi mu yónnee ma vidéo ay doomam vidéo bi ay 1 minute et quelque la mu yónnee ma ko ma gis doome gi mun ma mi ngi nii dañ may génnee borom kër gi naa génn 700 000 francs la war a fay location munoo mi ngi Espagne man loolu la ma wax ma ne ko mais boo déposé asile doo am problème Espagne boo yoree xale ay mineur war a am jafe-jafe bañ lay génnee moo tax nekk Espagne am naa ci ay doute mais nag ba tey loolu la ma wax Ndeye Khady loolu la ma wax ni ma 700 000 la war a fay mer nag jaaxle carrément jaaxle nit ku jaaxle laa doon waxal bi ñu coupé ma bàyyi noonu ko ne di waxtaan ñu nag moom ci jeudi bi mu yónnee ma audio ni ma Moussa sa xalaat laa lay laaj ma ne ko ci lan mu ni ma dama bëggoon Kaliphone defal ma cagnotte dama bëggoon woo Kaliphone pour mu defal ma cagnotte dafa ko conseillé man ko est-ce que ça va man ko est-ce que normal man ko dem ci Kaliphone mu defal la cagnotte sa der yàqu nit ñi xam la may yedd ko wax ba mu génn ci wax ba mu génn ci audio mu yónnee ma audio la ma yónnee boobu après ci laa ko woo téléphone ñu waxtaan bi ñu coupé net ma woo Saawolof woo ñeneen ak ñeneen wax leen ko expliqué leen ñeneen gars yi nañ gérer kii parce que lii la nar a def lii ak lii Saawolof ñu waxtaan lu baree bari après man ma dem liggéeyi à ma grande surprise démb ma jékki-jékki rek gis mu génnee li nga xamante ni mooy wax jooju mu wax te am yeneen yoo xamante ni wax na ma ko man ci Adji Sarr xaalis buñ ko jox ci sortie yi muy sorti génn fan yi mu ni ma diw moo ko jox 50 millions mooy sortie yi nga gis mu koy génn fan yi moom Ndeye Khady Ndiaye moom ko wax ak yeneen yu ma wax ci Adji Sarr te yépp maa ngi ak moom yamul foofu noonu mu wax ma ci jafe-jafe yi mu am ak ñeneen ñu muy tudd tout le temps ci ay discussion mi muy def ak man moo tax bu ma gisee mu wax ma loolu mercredi gis mu yónnee ma audio pour ñu defal ko cagnotte jeudi vendredi mu génn def sortie bi ak assurance bii nii moo tax ma ne ko Ndeye Khady kan moo la gérer jafe-jafe yi nga doon dund kan moo la gérer parce que boo nee patriote dañ lay saaga ça fait plus de 6 mois 7 mois wala 8 mois dégguma benn patriote bu tudd sa tur lan moo changé ci diggante bi kenn tudd la kenn taasu la patriote ba nga feebaree génn def sa sortie boobu noonu lañ raxasu wax dëgg yàlla ci yow man maa des vraiment am fu ma ko teg parce que man noonu lay jàppee nit du question nii ak nii sama conviction man may jàpp dara du tax ma bàyyi nit su may bàyyi nit aussi yaa may def li tax ma bàyyi la mais dooy affaire politique ak yu demee noonu mais da ngay gis ni lan moo changé ci diggante bi benn patriote deful live kenn tudd ko kenn saagoo ko kenn wax ko dara te moom nee na ma dañoo joxoon Adji Sarr proposé ko moom xaalis pour mu def ay sorties pour dal ci kaw Ousmane Sonko
nee na ma gars yi yàgg nañ ko tuddal na ma tuuru ñëpp ñi ko proposé xaalis pour que mu dal ci kii di ko Ousmane Sonko mu bañ parce que moom nee na gor la deretu gor audio yeeg lépp ngeen man yenn yi appel la yenn yi audio mu ni ma gars yi proposé nañ ma pour ma dal ci ko Ousmane Sonko maanaam contre-feu yi gars yi bëgg a def essayé nañ ko ci Ndiaga Seck Diallo fan yee ñu essayé ci Adji Sarr muy génn di saaga def ay sorties ci ñeneen ak ñeneen Diallo moom la ñu yàgg a topp parce que xam nañ ni moom bu waxee bosom dina def buzz nit ñi nañ ci wax contre-feu la ñu utiliser ko mais démb li mu wax lépp amul lu bees amul dara lu bees du révélation bu muy def ndax amul révélation bu mu def tous bu muy def amu ko parce que leen laa indi xamal leen lay wax bu dee caga la diw moom a gën a nekk caga bu dee nit ku bon laa diw moom gën a nekk nit ku bon ndax caga bi moo ñëw ci man wax ju ñaaw loolu lañ ko wax loo loolu kese lañ ko wax loo du leneen du révélation du lu bees loo xamante ni da koy indi amut du dëgg ñi ko daggal billet jële ko Sénégal jox ko 5 millions yi ma wax man ni moom lañ ko jox indi ko ba fi mu nekk ñooñu ñoo koy yóbbu ñoo koy gérer pour muy clair donc ñi li ci des nag dama koy bàyyee ñi nga xamante ne ñoom Saa Wolof ak ñeneen dinañ ko gérer mais li ma leen mën a xamal mooy ba mercredi ba jeudi mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti ñu war a ko génnee këram mu yónnee ma vidéo yëpp yónnee ma audio démb waxtaan nañ ci man ak moom mu ni ma yaayam moo ko war a yónnee xaalis lundi pour mu fay location fi mu nekkoon yaayam moo ko war a yónnee 700 000 mu ni lundi audio baa ngeeg man audio boobu moom dinaa wax Saa Wolof mu teg ko suba incha allah naa wax Saa Wolof mu teg ko man fi ma koy waxee naan ko Californie bi nga doon def kaño sa vidéo bi ma jox sa doom yi lu tax nga dindi ko ak yu dem. vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5 xaw ma lan man xaw ma xaalis ma bañ gàdde sama ngor barke laa ilaha illallah. moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président. nii. ok pour yéen ñi doon wax ne preuve Ndeye Khady Ndiaye 7 appel la ñu def amul benn mot bu ma ci rëcc nekkuma fii pour weer ko mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi seytaane bu muuma la moo fay 30 000 moo wax ak man moo sàkku wax ak man moom moo ko sàkku man tooguma fii di waxantu moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la ba ma ko yëgee man génnuma taal suma live dama ko woo ba mu ñëw dalal ko wax ko fi mu war a jaar génn ci penc mi setal ko pour mu ànd ak mbokki patriotam mu xam ne ngor den koy judduwaale waaye alal jaayut ngor. Aziz Faye yaag Diomaye yéen a bokk ndey ak baay gis nga sa vie privée nit ñi amuñ ci soxla bu bon dee am man gëm naa ne maa la gën a bon mais li nga bëgg a nekkee ci réew mi xoolal Aline Sall mook Macky Sall la bokk ndey ak baay tey Macky génn na réew mi moom mu ngi toog Sénégal kenn laalu ko kenn defu ndax dafa yemoon fa mu war a yem. Aziz yaa ngi mel ni fas wu ñu jongal te amul bandaas waxuma la wër bi ngay wër rek ak li nga nekkee ci réew mi rek mais gis nga mbirum Sonko Adji Sarr bii nga bëgg a yëkkatiwaat di ci sonn di ci def doo ci mës a am ndam ndax ña ko jiite woon ñëpp ana Adji Sarr tey man duma wax ci Adji Sarr dara duma ko def neewuma dafa bon neewuma lii waxuma loolu mais ana mu tey génn na Sénégal ana procureur ak juge ya ko doon jéem a àtte fu ñu nekk tey ñii nga Tamba ñii nga ajak-jak waaw yow Ndeye Khady Ndiaye anamu génn na réew mi ana Sonko ana Macky Sall mi nekkoon président génn na réew mi ana Sonko mi ñu doon tumal mu ngi ci réew mi nit ñi gën koo bëgg mu gën a jege lépp loolu ku muy maanaam ku mu yéemut dootoo yéemu ci yàlla nit koo xam ne den koo tuumaal borom suite bote daw na génn réew mi Ndeye Khady ngi Maroc toog soo waxee mu ne mu nga Espagne Adji Sarr ci boppam mu nga Suisse am na asile toog na mu ngi ci jàmmam yàlla na ko yàlla defal jàmm juge yi ak procureur yi nekkatuñ fa
ka jiite woon réew ma neewatu fa kañ doon tuumaal moom mu ngi toog nii moom mu ngi toog ba tey ci réew mi. Ndeye Khady doomu Saalum Saalum nga sa lii nga nekkee du la jëriñ àddina du la jëriñ àllaaxira yàq nga sa ngor yàq nga sa personnalité yàq nga sa bopp ci dërëmu àdduna te wallaahi bu reer doon doy yow doo reer. miin nga 50 millions miin nga 30 millions miin nga 20 millions miin nga 10 millions miin nga million patriote te saa yoo waxee yow Ndeye Khady la ma la waxoon ci appel bi te appel bi mën na am ñëpp jot ko noon naa la lépp loo foog ne yaa ngi koy yàqal Sonko yaa ngi ko koy defaral ndax Sonko politicien képp la woon li ko def li mu mel mooy mbiri Adji Sarr nu ngeen ko gën a yëkkatee mu am ndam. yéen waa team Jomaay ñoom Abdourahmane Diouf ñoom Mimi you did a wonderful job liggéey bu baax def ngeen ko lu tax bi Ousmane Sonko laalee fonds politique yi dafa métti réew mi yépp jàpp leen Mimi génn def catastrophe dëggal ne Jomaay a ngi lekk ne daf daan may Sonko loolu baaxul ngeen yëkkatiwaat mbirum Adji Sarr relancer waat ko pour nit ñi waxtaan ci divertissement la loolu lu baax la man ci communication lay lekk donc loolu lu baax la you communicate very well mais su bës bi jeexee nag lan lay jural Jomaay foofu la problème bi nekk. Jomaay mi doon toog ci télé yi di weddil Sonko di ko défendre ay rakkam ak njabootam tey ñoo bëgg a jël lañ doon weddil Sonko dóoree ko Sonko tey seen divertissement bi baax na I like it when it comes to communication. déglu leen fii. parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeexalu doon Ousmane Sonko Sénégal la doon xeexal kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. loolu dina tegoon si sama loxo dama demee ba fayu ba sentir sama bopp si la Aziz ñëw man waxuma ak Diomaye ba tey Diomaye ne day jënd vidéo Aziz moo ñëw wax ma lii dama jox ma sa numéro avocat ma jox ko sama numéro avocat bi nag revenir na ma maître Balde revenir na ma ne ma Ndeye Khady ma ne ko naam mu ne ma déjà président woo na ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko lu mu la wax mu ne ma def ma jox rendez-vous nee naa dem mu gis ma kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu métti. lii lenn rek la Aziz pour wax la ne fenaluñ la lenn sosaluñ la lenn waa léegi nan la sénégalais di comprendre ne Aziz Faye mi bokk ak Diomaye Faye ndey ak baay la Diomaye di yónni Diomaye moo yónni Aziz Faye di dem ci Ndeye Khady ñu naan ko indil ñu vidéo Sonko génnal nga changé sa version génnal nga fenal Sonko ñun dineen la fay 2 milliards 500 millions ci caisse noire bi Sonko wax caisse noire ngeen xataraayu di bëgg a rey seen bopp yéen ay xataraayu mais once again let me repeat the statement Ndeye Khady Ndiaye's issue is an expired issue dafa maanaam lu varié la Ndeye Khady Ndiaye mbiram dafa varié mënul nekk te Ndeye Khady li nga ñam bariwul yow ñemoo lu bari live bu ne nga yëg fa bu mbës taalee nga ne ko ñëwal am zoo nga ne ko ñëwal live fu 400 personnes sax nga teew du noonu mais xaalis kay na am solo Ndeye Khady Ndiaye nee na moom mu ngeeg vidéo Sonko jox na ko avocat maître Balde Diomaye mooy woo maître Balde pour ñoom ñu waxtaan pour vidéo bi Diomaye Faye mais biñ demee ba ci biir xam ne vidéo amul ñu ne ko léegi Ndeye Khady li nga war a def mooy génneel nga changer version génneel nga changer version yow Aziz balaa Sonko doon tànn Diomaye pour mu nekk président ana nga woon ak loo tekki woon ci réew mi yaa ngi ak passeport diplomatique Sénégal business class ngay jëndal sa caga ji ci réew mi dëkk bi dafa xat ñëpp a xamante te yow Aziz waxuma sénégalais de yow lay wax xam nga ne benn place ca ba ngay féexlu kooku suma doom la yow xam nga ko bu baax man xam naa ko billahi wallahi tallahi
kàddu gii may wax bu ma ci waree benn baat yàlla naa dagg ci tarixa Seexu Tijaan yow Aziz xam nga ko man xam naa ko du waxu internet mais yooyu yëpp sa vie privée la yaa moom sa fu la neex na ko fa du problème